asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen ziar di leen di dalal seen chaîne YouTube Yann Makhtar tey incha allahu rabbi ñu ñëw fas yéene indil leen secret boo xam ne day dox si wàllu am-am si wàllu alal ñi nga xam ne si ni ñu ngi si àddina bi di dund te dund bi métti si ñoom nga xam ne da ngay am soxla sax doo ko mën a faj am ay soxla yoo xam ne di jógee sa famille wala muy jógee tey si sa ay dëkkandoo wala yow sa soxla bopp sax doo ko mën a faj te ñëpp xam ne dafa metti moo tax ñu leen di ñëw jox leen secret bi nga xam ne macha allah si dul isa waqaati la nga xam ne mun ne ko tuddee ministre des finances trésor moom macha allah day dox si wàllu xaalis ubbeekaay bu yéeme la kon ku ko saxoore yàlla dana la si defal tawféex ma leen di ñaan da ngeen teewlu ma déglu ko bu baax ngeen defee comme ni ma ko waxee ndaxte wax naa leen toujours ne lépp loo xam ne dama koy jëfandikoo rek te di si gis ndam damay ñëw di ko séddoo ak yéen li si des yàlla barkeel ko ba pare itam di wax ne ñi nga xam ne mënuñ ko ñun woowuñ kenn pour mu ñëw ñu koy defal képp koo xam ne daal li ñuy joxe mën nga ko def ko sa bopp soo demee nag ba mu mënoo ko wala yow yaakaar nga ne sa yaqin lii doo ko mën a def ñun boo ñu contacter lépp luñ ci mën bu soobee yàlla yéen tamit dañ ko def ndaxte ñu si gën a bëri xamante nañ ak ñun nekkoon ne dañuy sonal nit ñi dee na laaj ay xaalis wala di leen nangam te képp ku ñuy jëflante te dañ la wax lu leer moo xam si wàllu nopp moo xam si wàllu wërsëg moo xam si lu mu di doon ne yàlla moom moo yor décision finale bi lépp mu ngi aju si yàlla suñu borom kon nit buy ñaanlu wala ki koy ñaanal yëpp dafa war a xam ne kiy ñaanlu amul doole ki koy ñaanal tam amul doole yàlla rek moo am doole waaw kon incha allah rabbi secret boobu laa leen di jox tey muy suratul waqia iza waqaatil waqia laysa li waqatiha kazibatun xaafidatun rafiatun iza rujati ardu rajan wa busiti jibalu basan fa kanat habaahan munbasan wa kuntum azwajan salasatan ba mu jeex ba suratul waqia bi yëpp jeex waaye nag foofu dama bëgg ngeen bàyyi xel li may wax xam nga waqia dafa am ay aaya mooy tomb yu vert yooyu ngay gis noonu mooy aaya léegi su ko defee suratul waqia ngay bind ba mu jeex waaye aaya boo jot da nga siy dugal alam nasara ak zuyna aaya booy jot dugal si alam nasara dugal si zuyna continuer noonu ngay def ba waxee bi jeex alam nasara moo nekk nii mais alam nasrah laka sadrak wa wadana anka wizrak allazi anqada zahrak wa rafana laka zikrak fa inna ma usri yusran iza faragta fansab ila rabbika farghab moom ngay bind dégg nga soo paree nga teg si zuyna dina subu saxawaat bu mu jeex moom nga koy bindee di ko toppalante ba ay wàqee yëpp jeex su ko defee nag nga bind bamtu ko ba muy 9 fois muy juróom-ñeenti yoon dégg nga da nga koy bamtu ba muy 9 fois dama bëgg mu leer waaw zuyna linnaasi mi ngi nii muy zuyna linnaasi hubbu shahawaat min an-nisaai wal baniina dégg nga ba wallahu indahu husnu mahab dégg nga moom ngay bind si liimu ñeenti maanaam da ngay rabalante isa waqaate bi ak alam nasara ak zuyna dégg nga moom ngay toppalante ba mu jeex tàkk su ko defee nga bamtu ko ba muy 9 waqia dégg nga 9 waqia moom nga ci am bu ko defee nag nga ut sa benn show dégg nga def si ndox ba mu fees nga jël bind yi comme ni nga ko gisee may def nii lii sama sangatu boppal maa koy jëfandikoo gis ngeen nga jël ko xooj ko si biir show bi soo ko xoojee ba lépp jeex nga ut juróom-ñaari reenu dugóor ngay ut gisoo benn ñaar ñett ñeenti juróom benn ba juróom-ñaar nga def ko si dégg nga mu nekk saafara bu ko defee nga di si sangu 41 jours incha allahu rabbi lii nit du ko def di ñàkk wala di ñàkk dépense wala di ñàkk soxlaam yu faj yàlla dana ko may am bu yaatu incha allah kon ñu ngi yem fii asalaamaaleykum wa rahmatullah